abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullah. tegtal bi ñu fas yéene indi tey mooy bu nit ki réerlee dara moo xam alal la wala lum mën a doon mu bëgg yàlla niital ko ba mu feeñ mbokk yi nii lay def ginnaaw bu ubbee ak a'uudu billahi min alshaytaani rrajim bismillahi rrahmani rrahim da ciy teg lii te mooy yaa latiifu yaa xafiizu 129 fois muy téeméeri yoon ak ñaar fukk ak juróom-ñeent bu noppee mu teg ci aaya bii te mooy yaa bunayya innaha in taku mithqaala xabbatin min xardal fatakun fi soxratin aw fi samaawaati aw fil ard ya'ti biha allah inna allaha latifun xabiir moom itam 129 fois muy téeméeri yoon ak ñaar fukk ak juróom-ñeent waaye ci biir 129 fois yi benn yoon bu ci nekk bu agsee ci ya'ti biha allah da koy baamtu ñetti yoon muy da koy répété 3 fois incha allah su ko defee nii daal yàlla mën na koo dimbale ba niital ko liriir mu feeñ ak jàmm mbokk yi aaye bi mi ngi ci suuratu luqmaan muy suuraat 31 aaya 16 wala verset 16 jàngeen jëf wassalaam